بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi lii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn muy numéro 366 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ñaan yi nga xam ne kii bëgg a nelaw moom lay ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jàngale tolloon ci buntu bi ñu tollu nii muy buntu ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale woon ci ñaan yi muy ñaan suba ak ngoon muy azkaru sabah wal masa suñ pare ñu teg ci ñaan yi muy ñaan buy bëgg a tëdd tey ñu ñëw ci buntu ñaan yi muy ñaan bu yeewoo bu daan yeewu yan ñaan lay ñaan loolu lépp rek ñu teg ko ci ne buñ bëggee doon ñoo xam ne dañuy am ngërëmal yàlla yoon wa mooy ñu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ci luñ koy topp mooy ci léppam topp ko ci pas-pasam topp ko ci ay jikkoom topp ko ci ay jaamu yàllaam bokk ci jaamu yàlla yooya mooy ay ñaanam ay azkaaram ñaan yooyu ñuy ñaan bu ñu yeewoo ba ci njëkk Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu daf ñoo nettali xadis boobu mi ngi ci Sahih al-Bukhari mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne man ta'arra min al-layli fa qaal la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ولا حول ولا قوة إلا بالله ثم قال اللهم اغفر لي أو دعا استجيب فإن توضأ قبلت صلاته Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku yeewu ci guddi gi daal di wax ne man ta'arra min al-layl mooy nit ki nelaw bu jàgg mu jékki-jékki yeewu bi mu yeewoo mu wax ne لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد
wa huwa ala kulli shay'in qadir. alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. daa di ñaan moo xam day ñaan jéggal ne allahumma ighfir lii, wala mu ñaan la bëgg a ñaan, moo tax mu ne aw daa, nee na kooka dañ koy nangul, la mu ñaan noona dañ ko koy nangul. daan ne fa in tawadda bu jàppee qubilat salaatu, julleem dañ koy nangu. moo tax am na ci beneen riwaaya ci Sahih Bukhari boo xam ne dafa wax ne fa in tawadda wa salla, bu jàppee daal di julli ñu nangu ak julleem. kon xadis bi day xadis bu réeréeréy boo xam ne njariñ la. yu mel nii moo gën a foor xaalis, moo gën a foor wurus. nit ki bu ko déggee na jéem a fexe lépp lu mën a def pour dem mokkal ko, ngir yombal nag bu mënoon a wut téere boobu di Hisnul Muslim, ñaan yi may jàngale yépp ma nga ca. bu ko defee mu jàng ko mokkal ko, mbaa mu wàccee ko ci portable am. Hisnul Muslim application yo mane def nañ ko ay application yoo xam ne mën na koo wàccee ci portable am. traduire nañ ko it ci làkk yu bari. la des rek mooy nit ki na def effort. bu ci defee effort rek lee mu man ko. bu ko defee kon bu yeewoo ci guddi gi li ñu njëkk a wax mooy lii: laa ilaha illa allah. foofu dafa wéetal boroomam. laa ilaha, amul lenn lu yayoo jaamu illa allah, lu dul yàlla kese. maanaam yàlla rek moo yayoo ak jaamu. wahdahu, moom yàlla dong nag, dong. maanaam ëmma leneen lu may jaamu lu dul yàlla. yàlla dong lay jaamu. ñu gën koo feddalewaat ne laa sharika la, amul lenn luñ koy bokkaale. kon moom yeewu na rek li njëkk a def mooy seedewaat ne moom de mi ngi ci yoonu wéetal yàlla, sori lépp luy bokkaale. moom mi ngi ci yoonu wéetal yàlla, sori lépp luy bokkaale. lépp luy bokkaale rek weddi na ko, dàq na ko. lahul mulk, yàlla moomu de moo moom nguur lépp, moo moom léppit. moo moom nguur, moo moom moomeelit. moom lépp ci moomeelam la nekk moom borom bi tabaraka wa taala. lépp it moom borom bi mooy buuram. walahul hamd, moo moom mboolem ak cant it. wa huwa ala kulli shay'in qadir, te mooy ki nga xam ne mooy ki man lépp dara tëwu ko moom borom bi. moom nee na moom innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. moom nee na ay mbiram mooy bu fekkee dafa bëgg amal dara danaan nan loola am rek loola am. kon borom bi moom dara tëwu ko, ne lu ne na am dana am. bu waxee loolu ba pare, xam ngeen ne ñaan gi bari na lum ñëw ci ñaan yi ñu doon jàng ci askaaru sabah wal masa. ñëwoon na ne ku ko jàng fukki yoon li ngay am. li ki noonu ku ko jàng ci bis bi téeméeri yoon li ngay am. yooyu yëpp ñëwoon na. kon ñaan gi ku doon topp ñaan yooyu boobu fekk man nga ko. la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. lim ñëw ci suñ émission yi nii dafa bari. dafa bokk ci ñaan yi ëpp solo ci ñaan yi. bu ko defee mu daal di wax ñeenti kàddu yi muy alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illa allahu akbar. loolu mooy ñeenti kàddu yi siiw yi: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar. yooyu la ciy teg. waaye fii nag ñi mu ko toftalee, alhamdulillah bi moo jiitu, subhanallah bi topp ca, la ilaha illa allah topp ca, allahu akbar door caa topp. noonu la ko toftalee. kon bu waxee la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ñeenti kàddu yi la ci teg muy alhamdulillah, subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. ñeenti kàddu yooyu it yàgg nañ ko fee jàng. yooyu mooy ñeenti kàddu yi gënal borom bi tabaraka wa taala. mooy ñeenti kàddu yi nga xam ne
muy wax ji gënal borom bi muy li gënal borom bi ci wax yi ay ngëneelam yàgg nañ ko fee jàng bokk na ci yi fi yàgg rot lool te it danañ ci ñëwaataat heure buñ tollee ci askar yi nga xam ne moom la ñuy jàng ginnaaw julli alhamdulillah li ñuy firi mooy yàlla mu yayoo na bépp cant yaa mboolem xeeti cant yi yàlla ko yayoo wa subhanallah mooy sellal borom bi ci lépp loo xam ne ak bokkaale la wala manqué wala dara lu ñaaw nga dàqal ko borom tabaraka wa taala wala ilaha illa allah loolu mooy laa ilaha amul lenn loo xam ne lu yeyoo ak jaamu la illa allah ku dul borom tabaraka wa taala kooku mooy seede ni man de borom bi rek laay jaamu amul leneen lu may jaamu lu dul borom bi wallahu akbar loolu mooy seede ne borom bi day mooy di gën a màgg lépp luy màgg moom borom tabaraka wa taala moo ko gën a màgg mu daa ciy teg nag ne wala hawla wala quwwata illa billah wala hawla wala quwwata illa billah mooy pexe day amul kattanit amul lu dul ne ci yàlla rek la bàyyi ko mooy man jaam bi ku néew pexe laa am ma pexe mbir yi mënuma ci dara am ma it kattan genn pexe wala benn kattan am ma ko mbooleem pexe kattan kooku ci yàlla rek la bàyyi ko kon man jox naa sama bopp yàlla lépp lu may def rek bàyyi naa ci sama bopp yàlla loolu jaam bi bu ko waxee kooku jébbal na boppam yàlla bàyyi na boppam yàlla dàq na ne moom mënul xamul amul kàttan nee na bu waxee loolu mu daal di ne nag allahumma xfir lii yàlla jéggal ma aw daa wala mu ñaan ustijiba dañ koy nangu kon bi mu waxee kàddu yi ba pare daal di jéggulu allahumma xfir lii boobaa da yàlla danañ ko jéggal naa la wala mu wax wala mu daal di ñaan lum ñaan dañ ko koy nangul kon bu nit ki waxee kàddu yi ba pare na gaaw tàllal loxoom daal di ñaan soxlaam ndax bu ñaanee rek borom bi da koy nangul bu daal di cee tegee nag daal di jóg jàpp daal di julleem gi dañ koy nangu kon kat kooku lim tàmbalee ci bi mu yeewoo loolu moom lépp xéewal la kooku kon dafa am tawfiq nit ki def yu mel nii kooku yàlla defal na ko tawfiq mooy yàlla dëppale jaam bi ak jëf yam bëgg moom borom bi xam nga ne ñu ëpp ci nit ña duñu yeewu ci guddi gi ngir jug di julli xalaatuñ ko sax ñeneen ña maam ña bari ci ñoom kañ lañu yeew mooy bu ñuy jóg julli fajar waaye jug di julli guddi moom déedéet ñu bari nag sax far nag fajar googa sax duñ ko far julli moom maanaam dañuy bàyyi ba jant bi ne dang ñu dooru jóg ñooñu moom amuñu tawfiq ñooñu ñu ngi ci merum borom bi fajar moom ku koy tëdd waxtu fajar jógoo di julli kooku yaa ngi ci merum borom bi ndax kooku ñu ngi ci danger bi gën a rëy mooy sànq waxtu julli la ilaha illallah loola moom ku ca toll musiba la sànq waxtu julli ba muy génn allahu akbar loolu amaana sax mu mën a dem ba àgg ci génne nit ki ci lislaam daal nañ ci àll waaye ka nga xam ne moom day jóg julli fajar waaye jógul julli guddi kooku nag moom mi ngi def farata yi waaye fekk na gaa yi raw nañ ko parce que julli guddi googu ci lañu rawante nag ñi yàlla defal tawfiq dëgg nag mooy ñi nga xam ne dañuy jóg ci julli guddi
ñoom nag ñoo am tawfiq na ñu julli guddi ba masha Allah daal di dem na julli fajar. ñi ci gën a amaat tawfiq nag mooy ña nga xam ne nag dañuy def ñaan yii door a jóg julli guddi. gis nga kon mbir mi luñ gën a jàng gën a xam li yonent bi doon digle rek di gën a am tawfiq, ndax ci def ñaan gii door a jóg julli bokkut ak ci jóg rek dem jàpp julli te fekk deful ñaan gi. ñàkk a def ñaan gi ci boppam xéewal bu rëy bu ñu raw la, ndax buñ ko defee buñ jégguloo yàlla daf ñuy jéggal, buñ ñaanee yàlla daf koy nangu, buñ jullee yàlla nangu ko. allahu akbar. kon ñaan gi nag dafa jar a jàng te dafa yomb, ndax yi ko composé dafa bari lu muy ñëw ci ñaan yi. la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. daa di wax ñeenti kàddu yi muy alhamdulillah, subhanallah wa subhanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. daa di wax allahumma ighfir li, daa di ñaan la nga bëgg ñaan. loolu rek la. waaye bu yem nag ci jàng ko ñun dong rek di ko defee déedéet, nañ fexe ba ñeneen xam ko di ko def. masalan waxtaan yi nañ fexe ba keneen dégg ko. bu ko defee loolooy tax xam-xam tas, loolooy tax nit ñi mën a gën a jege seen borom. nit ñi buñ xamul yàlla, xamaluñ leen lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digle, lan la yàlla bëgg, duñ ko def parce que xamuñu ko. waaye buñ ko xamee nag nit ñi ak ñoo bëgg yiw ci bëgg àgg ci borom tabaraka wa taala. tey man nga ne kon baaraas ci nekk ci diggante ñu bari ak seen borom mooy ñàkk xam kese. bu ñuy xam rek di jëfe, ndax ñu bëgg yàlla lañ ak yonentam, ñu bëgg àgg ci yàlla lañ. waaye léeg-léeg li leen di manqué rek mooy xam-xam bi moo desee agsi. ñu ëpp ci nit ñi amaana nañ war a jàng diini ji dëgg day des, xam-xam bi du agsi. bu ko defee yu bari duñ ko xam, buñ ko xamul duñ ko mën a jëfe. moo tax yow may jéem a fexe di àggale xam-xam ci nit ñi ba nit ñi di mën a jot la yàlla bëgg ak la yonent bëgg, yaa ngi def jëf ju yàlla bëgg. te nit ñooñee bëgg yàlla bëgg yonent bi lool nga xam ne lépp luñ dégg ñu ne yàllaa ko digle yonent bi dañuy tëb jëfe, nga fexe bañ mën a jëfe, kooku yaa ngi leen di dimbali, waaye yaa ngay dimbali sa bopp, ndax lépp luñ ci jëfe da ngay am tuyaaba ju toll ne dañ am. kon nag loolu kon moo tax ñu war a xir ci tas xam-xam. ginnaaw nag bañ xamee ne xam-xam bii ñu tas xam-xam bu wér la bu tege ci alquran ak sunna, muy wax yàlla ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon lu leer nañ ñi loo xam ne dara sànko amu ko. boobaa nañ ko tas mu gën a yaatu, nit ñi mën caa jariñ. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي